wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi gannaaw ñi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat suñu ñaari waajur di ñaanal baax sunu kilifa yi yàlla sa borom subhanahu wa taala yàggal leen fi lool te wér leen di ñaanal ñi nga xam ne ni tam ñoo boot ci seen gannaaw yàlla sa borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi lool te wéral leen te may leen fan gudd ànd wér gi am te buntu xéwal yi bu baax a baax di bëral nayu ak siyaara ñi nga xam ne nit ñooy bàyyi xel cabine Xelcom xéwal ci biir réew mi ak bitim réew ñoom itam di leen ñaanal jàmm ci sax te ànd ak tawféex di ñaan yàlla sa borom subhaanahu wa taala doon leen sàmm bu baax doon leen defal kaaraange doole leen a musal ci noonu ak pexe noonu rawat na ñi nga xam ne nii waxtu ni saa su ne ñu ngi jël di partage tey amee mbokk yi li nga xam ne ni ñu ngi koy waxtaanee secret boo xam ne ni joxe nañ ko itam am ngeen digal jël ko incha allah bi jëfandikoo ko waaye itam lépp loo xam ne ni soxal na leen bu leen neexee rek ngeen jaar ci commentaire yi incha allah rabbi danañ ñëw di ci waxtaan ak yéen mbokk yi tey dañoo fas yéene ànd ak yéen lu jëm ci wàllum tabiha nag mbokk yu bari yàgg nañ ko joyte ñu koy waxtaanee waaye xañ na it yi léeg-léeg dañu xaw a tënk ba yu bari nañ koy bëggee day xaw a jafe waaye incha allah rabbi rek xam naa danañ fexe ba def ci ay bind yu am solo yoo xam ne nii mbokk yi danañ ci yeewu bu baax a baax muy lu jëm ci wàllum tabiha yi te bu ñu waxee tabiha mboolem ko xam xel mën na juum xam tabiha yi nga xam ne nii moom la làmbool muy li ñuy wax naari yu turaabi yu xawaayi yu maa yu muy ñeent yooyu naari yu turaabi yu xawaayi yu maa yu muy sawara di suuf di ngelaw di ndox bu ñu waxee naari yu mooy sawara waaye bu ñu waxee turaabi yu mooy suuf waaye itam bu ñu waxee li nga xam ne mooy xawaayi yu mooy ngelaw waaye itam bu ñu waxee li nga xam ne nii mooy maa yu mooy li nga xam ne mooy ndox kon loolu am solo la lu ma tax xam la lu ma tax bàyyi xel la waaye itam mbokk yi ñu xam ne bu ñu waxee naari yu dafa am ay biddiw yoo xam ne nii ña nga aju ci naari yu waaye itam bu ñu waxee turaabi yu dafa am biddiw yoo xam ne nii ñi nga aju ci moom suñu waxee itam li nga xam ne mooy xawaay yu dafa am biddiw yu aju ci moom waaye bu ñu waxee maa yu dafa am biddiw yu aju ci ñoom léegi itam ñu xam ne biddiw yi dañuy duggalante te li gën a yéeme mooy li nga xam ne mbokk yu bari dañ ciy gën di tiit muy bari waa nag koo xam ne da ngay dégg ñu neen man kat suuf la wala man kat ndox la wala man kat safara la waaye buñ la tuddlee soxna si da nga daal di tiit ngir lim doon te léeg-léeg am na ci loo xam ne nii àggul ci baatin ci saahir la nii rek ñoom dañ ciy tiit ñu jàpp ne lu dansé fekk dansé léeg-léeg itam am na loo xam ne day dansé lool ñu jàpp ne dansé fekk dansé na ci misaal lu mel ni ki nga xam ne dafa nekk ndox takk soxna soo xam ne sawar la buñ ne ko yow kat sa borom kër ndox la waaye yow sawara nga rek day daal di tiit ndax dana sawara kat ak ndox ànduñ fekk sawara ak ndox am na fu ñu àndee waaye am na fu ñu àndiwul dem na ba seeni vidéo sax boo ko xoolee ci biir dafa ñoom ñoo ëpp lu ñu ànd ndax boo xoolee diggante naari yu ak may yu maanaam diggante sawara ak ndox ñoom seeni vidéo dañuy jaxasoo waaye diggante zawara ak li nga xam ne mooy suuf wala sawara ak ngelaw ñoom seeni vidéo du ñu ànd boo xoolee li ci ëpp itam diggante ngelaw ak li nga xam ne nii mooy suuf ñoo ëpp dañuy jaxasoo waaye itam diggante sawara ak suuf wala diggante sawara ak ndox ñoo ba ëpp lu ñuy jaxasoo kon loolu itam lu ma bàyyi xel waaye incha allah bi loolu ba nga ñu topp ci seen émission jotaay yoo xam ne bu soobee suñu borom subhanahu wa taala des na leen ko gën a xamal bu baax a baax waaye mbokk yi xam naa di fàttali ñi nga xam ne ni dañoo bëgg ku leen seetal incha allah rabbi mën nañoo woote ci numéro boobu ngeen gis ci ba écran bi muy 77 900 13 86 77 900 13 86 wala ba léegi ñu woote ci 76 900 13 86 incha allahu rabbi
yéen ñi nga xam ne ngeen nekk bitim réew nag te bëgg woote bi gën a yomb incha allah mën ngeen di jaar ci whatsapp bi muy 77 861 53 25 77 861 53 25 incha allah ndax rek nga fàttali ko mbokk yi bu leen ko fàttalee boo ko defee ñi nga xam ne nii lu ni mel da leen soxal dañ leen mën a seetal incha allah ndax doomu aadama bu ci ne da nga am tabiha waaye itam am biddiw am sarax yoo xam ne nii moo gën ci yow parce que bëri waa na doomu aadama boo xam ne nii tey ñu ngi koy rayloo te ray gënul ci moom bëri waa na doomu aadama boo xam ne nii tey ñu ngi ko interdit ray fekk na ray baax na ci moom kon dafa am si ñuñ doomu aadama yi mën nañoo yeew mën nañoo ray mën nañoo joxe noonu ñett yooyu bu leen ci neex def waaye am na si ñoo xam ne nii yeew gi dafa gën si ñoom ray gi am na si ñoo xam ne nii ray ak yeew luñ ci def baax na waaye am na ñoo xam ne nii itam yeew gi ak joxe gi luñ ci def ba léegi baax na yooyu yëpp kon day am solo incha allah bi doomu aadama yi mën koo xam mën koo ràññale te loolu lépp da nga koy mën a xamaat ci li nga xam ne ni mooy xel mun na jóom muy xam-xamu biddiw te xam-xamu biddiw boobu itam biddiw bu ci ne dafa am ci lool moom lay gënti làmboo da nga gis doomu aadama joo xam ne day oyof lool ba yéem la fekk ne loolu lépp la ko sabab mooy biddiw maanaam biddiw doomu aadama soo ko xamee rek dafa bëri loo xam ne nii da nga ko ci mën a xam xanaa li leer itam ne doomu aadama ñun liñ liñ xamagum mooy que ne mënoo xam tabixa mukk ci lu dul da nga xam aw turam doomu aadama mënoo xam ab tabixa mukk ci lu dul da nga xam aw turam kon xale ku leal il faut nga xam nit ki lan moo nekk tabixam door a mën a xam lan moo nekk ab tabixam maanaam da nga xam turam waa bëgg wax doomu aadama ji xale ku leal mënut ñàkk nga xam turam soo xamee turam nag su ngay xamee tabixam waaye bu fekkee xam nga tabixam itam te gëstu wàllum biddiw ci ngay xamee biddiw parce que bëri waa na ñoo xam ne ni soo leen waxee sa tur danañ xam sa tabixam waaye duñu xam sa biddiw ndax seenam njàng àggu fa seenam gëstu àggu fa am na ñoo xam ne nag foo leen waxee sa tabixam foo leen waxee sa tur danañ mën a xam sa tabixam bi xam ko baax na waaye nag soo xamee biddiw da ciy ëpp sens loolu day am solo lool ndax tey nit ki mën ngaa xam tabixam rek waaye nag sarax yi gën ci moom dëgg-dëgg pour nga xam ko day xam yaakaar naa ne soo xamam biddiw ba ci lay ëpp sens waaw ci lay ëpp sens naam doon nag tabixam bi mën nga xam ni rek xam ci ay sarax yu am solo léeg-léeg itam nit ki mën nga bañ a jaar ci wàllum tabixa nii maanaam mën ngaa bañ a maîtriser xel mën a joom ba pare am ci beneen yoon boo xam ne nii mën nga saa jaar génnloo nit ki sarax bi gën ci moom ci misaal tey nit ki mën na laa woo di xool ay mbiram nga xool gis ni kat ay mbiram mii dafa am ay gàllankoor nga bind turam ak turu yaayam su boobaa am na yoon way jaar wàññeeku ba mu des chiffre te chiffre la muy des mën a tàmbalee 1 ba 9 mën a tàmbalee 1 ba 12 mën a tàmbalee 1 ba 15 ndax yoon yi dañoo bëri mën a tàmbalee 1 sax ba 7 waaw ngir nga xam sarax bi gën ci moom am na yoon boo xam ne ni boo si jaaree fi mu toll nii da lay wax sarax bi mu war a joxe waaye sarax boobu da lay joxaale bis yi nga ko war a joxe samedi dimanche altine wala talaata àllarba wala xamis wala aljuma wala gaaw lenn lu ci nii itam dafa amaat ci biir loola moo tax xale ku leexal lasaraar du caaxaan rawat lu jëm ci wàllum xam-xamu biddiw nga xam ne léegi foo xool rek ci site internet yi moo xam TikTok la moo xam YouTube ak la caaju bëri waa nañu si wax te bëri na ñoo xam ne nii dañ koo teg ci xel moo neex di wax rek waaye dëgg seen xam-xam suru foofu kon bala ma jeexal rek ma fàttali la soo jëlee lu mel ni li ñuy wax tabeex sawara muy naari yu xam nga biddiw bi ñuy wax mustar yi da nga ko cay fekk waaye biddiw bi ñuy wax mustar yi da nga ko fekk ci am ndox kon xoolal ñaari mustar yi nga xam ne ni ñoom ñaar ñëpp mustar yi lañ waaye ñoom ñaar ñëpp amul changement ci wàllum bis ndax ñoom ñaar ñëpp alxames la mais nag am na wuute ci biir ndax kii dafa nekk ndox waaye kii dafa nekk safara kon loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a xam la lu mat a jàpp la waaye di leen fàttali itam ni waa cabine Khelcom Xéewal dañuy yëngu ci wàllum médecine traditionnelle maanaam wàllum pajam olof am nañ fi ay garab yu baax lool yu mucc ayib waaye itam incha allah bi danañ seet à distance
loolu itam incha allah rabbi ñu xam ko waaye kenn ku ci ne fa nga ne mu jege wala mu sori soo soxlaa ci garab itam incha allah rabbi danañ xool ban yoon la ñu mën a jaar ba nga man ci am incha allah rabbi am na ay point wante yoo xam ne nii mu ngi ci biir Touba am nañ Ndakaaru am na fu mel ni Kédougou waaye am na fu mel ni Aéré Lao kon loolu tam ñu fàttali ko bu baax a baax incha allah rabbi xam naa buñ ñëwaatee benn yoon donc tànn leen ci ay tur ñoo xam ne ni dañuy baaxoo di topp seen bi waaye itam di gën di commentaire ñooñu incha allah rabbi di ñàkk ñu leen di nuyu baax di leen char di leen jox seen wàccuwaay kon bu soobee suñu borom danañ ci ñëwaat bu baax gën ko yaatal ñëw ci biddiw yi itam xam nga biddiw dafa am solo lool ci nit ki ndax tey boo ne woon biddiw bi ñuy wax samsu xam nga dimanche la moom kon biddiw bu am doole la waaye léegi ndax samsu day am doole rek kenn Samba Ndiaye ñëw am doole rek nga ne ko sa biddiw samsu la déedéet teg fi loolu waaye dafa tegtale ni il faut nga xool ko bu xam ko léegi itam danañ ñëw ci lan moo tax nga ne diw mi samsu la fan nga ko teg da ngay jël turam rek mu ne samsu la wala ngay jël turam arat ko ak turu yaayam wala turam kese ngay jël sukkandiku ci ba mën a xam lan moo nekk tabax bi loolu incha allah rabbi dina si ñëw bu soobee sunu borom subhanahu wa taala kon bàyyi leen xel këbin xel ko xéewal bu soobee sunu borom danañ ñëw yéen ci émission jotaay xamle ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Serigne Saliou dinañ ci andil ay waxtaan yu yaatu yoo xam ne ni mbokk yi danañ ci mën a gën a bàyyi xel waaye kem ni leen ko waxoon bu soobee sunu borom bëgg nañ di ànd yéen ci ay émission yoo xam ne nii da ngeen mën di woote en direct ñu ànd yéen bu ko defee di leen jël incha allah rabbi ci biir antenne bi incha allah rabbi xam naa kon tey fii la ñuy taxawlu ci seen émission jotaayu xamle ngeen koy amee fii ci cabine Khelcom xéewal su ko defee itam danañ ànd yéen ci xam-xam yi bu baax a baax gën koo yaatal ba kenn ku ci ne gën cee gindeeku gën a xamaat sarax yi nga xam ne ni itam moo gën ci yow loolu day am solo lool mbokk yi man ko xam naa sax sama technicien affiché ma waaw kii baax na jërëjëf affiche boobu noonu ndax mbokk yi man ci xam lu mel jërëjëf kon mu ngi noonu kon tey fii la ñuy taxalu jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kër gu mag gàngoog di Khelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Khelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Khelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey